sel scandale bu am foofu la ca marché Zinc jaaykatu en ligne bi di woy turu Alima Sow daan jaay ay bulet moom nag la ñu teg loxo moom ak ñetti assistant mi waaye nag yemul foofu rek teg nañ tamit loxo yeneen ñetti commerçant yu doon jaay ay bulet pour fees foofu la ca marché Zinc loolu nag l'observateur moo ko xamle ci xëtëb mu njëkk. bii le phénomène nag ñu nemmeeku baax ci yile réseaux sociaux ku nekk nag di jug di ibbi say compte TikTok di jaay ay produits yoo xamante bi nag kenn xamul noo def ba mélanger ak fan nga ko jëlee ba tax nag ay pharmaciens nag dañoo dajaloo nag daal di alerter ñi nga xamante bi nag ñoom ñooy force de l'ordre yi pour nag ñu mën a intervenir ci li nga xamante bi nag moom mooy yooyule personnes yi nga xam ñoo nekk ci bile TikTok di jaay ay produits yoo xamante bi kenn xamul lan lañ ko defee te baaxul nag ci santé bi ba tax nag police moom moo procédé nag dem ci li nga xam moom mooy arrestation wu 7 personnes bi nga xamante bi nag kii di Alima Suppo bokk na ci nag nekk benn tiktoker bu siiw bu célèbre